bismillah wassalaatu wassalaamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa xayri xadimihi wa kulli man walaah. nu fas yéene indi rekk xasida ak Sëriñ Tuubaa gi tudd Jazbul Xuloob li allaamil xuyuub. dañ ko bëgg a firi nag ci firim wolof ca na mag ñi baaxoo firee, te mooy rekk wax baat bu ne akum pireem boole ko nag wax maanaam yi incha allah. niñ ko defe woon ci xasida gi mujjee firi ci weer wee jàll muy weeru koor wi Mawaahibu Naafi' di ko jël sase nag Jazbul Xuloob li allaamil xuyuub. bismillah kon fii la tàmbale. Jazbul Xuloob li mu ñoddi xol yi li allaamil xuyuub jëme leen ci xamaakatu mbóot yi, jëme leen ci xamaakatu kumpa yi. xasida gi sëñ bi di ko tudde Jazbul Xuloob li allaamil xuyuub, mooy li ñoddi xoli jaam ñi jëme leen ci yàlla mi nga xam ne moo xam kumpa yi. xam ne ku bëgg a mën a sa borom daal, bëgg sa xol set ci mboolem xeeti sikk yi, nga xam ne du am jenn jubluwaay lu ma yàlla, nay farlo ci jàng xasida gi di Jazbul Xuloob li allaamil xuyuub. bismillahi rahmaani rahim. alhamdu xeet lil xaqi ñeel na yàlla miy dëgg, almubiini yàlla mi aji feeñ. almubiin day firi aji biral, aji di bir itam aji bir rek, aji feeñ rek. waaye nag dëgg la yàlla moo feeñal lu feeñ, mën nga ne rek almubiin yàlla mi aji feeñ rek, comme ni ñu ko firee. almubiin yàlla mi aji feeñ, yàlla mi aji bir. man yàlla mi nga xam ne kaw na ko ak nekkam li ñeel ma yabiinu dana bir muy dana feeñ. maa ngi ko sant nag alal kitaab bi ci xewalu téere bi, mu ci xewalu alquran almustabiini gi aji bir maa jamii niami ànd ak mboolem xewal yi. daa wax ne maa ngi sant yàlla mi nga xam ne dafa làq lool ci wet te fees lool ci wet. yàlla mi nga xam ne nekkal gi ma nekkal moom nekkal gu fis la. yàlla mi nga xam ne dama nekkal gu fis ba ñëpp xam ko. maa ngi koy sant ci alxuraan mi mun a xewale ñun ñëpp te ma raw ci, ak mboolem xewal bi nga xam ne mu ne si ko takk ak lim. ahmadu danaa sant rabbiya sama borom al azima ki aji màgg, xamdan ak cant kasiran gu aji bari, laa yarimu goo xam ne du deñ. musalliyan mbir mu may aji julli xalaa karim ci aji tedd, xaada joo xam ne woman na alwara mbindeef yi leel mun'imi jëme leen ci yàlla mi aji xéwale. maa ngi sant yàlla cant bu bari góor fu mu yem, te ñaan mu dolli